Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw ak seen rubrique VAR nar a baat képp ki nga xam ne ni doon nga yëkkati kàddu di diaboliser kii di président Bassirou Diomaye Faye naan ko salafiste la du dem Touba du dem Tiwaawan du nuyu kilifa diine du dem ziyaara ji kilifa diine démb suñu borom def na ne président Bassirou Diomaye Faye dem na Touba dem Tiwaawan ñu gàttandu ko teral ko jox ko ay teraanga yu bari. mais maa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. parce que dégg naa soppi ngeen Bassirou Diomaye la léegi kooku nag moom c'est le sommet du salafisme bu ñuy wax vrai salafiste c'est Bassirou Diomaye. Mais tous ces gens-là ont été des agents de notre candidat. C'est notre candidat qui les a formés aux impôts et domaines. C'est notre candidat qui les a formés moo leen teete jàngal leen liggéey. Notre candidat a été directeur général des impôts et domaines, ministre des Finances, ministre des Affaires étrangères, premier ministre. Ils n'ont jamais dirigé un bureau. C'est ça que vous appelez l'expertise. Vous pensez que vous pouvez tromper les Sénégalais? Vous vous trompez vous-même. Vous vous trompez vous-même. Dama ni ngeen dem tànn candidat. Kii ngeen fi indi nag Sénégalais yoom duñ ko woteel. Salafiste boo xam ni. Ren dem leen ci internet bi xool. masuta dem Touba masuta dem Tiwaawan di nuyu kilifa diine gëmul diine ji gëmul tariixa kooku sénégalais yi duñ ko fal c'est le vrai salafiste. Donc loolu teggi leen ko teg ko fële. Amadou Ba bi ngeen di wax Macky Sall moo ko tànn Macky Sall du tànn cuune c'est heureux mon jeune frère Bara. Muy yéen dafa désolé waat. ci livre bi tamit waxtaan wax ne amoon naa ko wala lu ma seqoon ak ay kilifa yi diine yu nekk Touba loolu ba ñu élection 2019 ba mu amee ba pare Macky Sall nekk président ñu fal ko mu am 58% des suffrages ka ca toppoon nekk Idrissa Seck am 28% des suffrages Ousmane Sonko moo ci toppoon am lu toll 15% des suffrages campagne ba ku ne gis na ni ñu demee wax naa leen ba ñuy joxe résultat yi coow la ca am ak ñolti yi ca am dafa am kilifa gu nekk Touba damay tudd turam ndaxte sama xarit la sama wóllëre la muy Cheikh Bass Abdou Khadre moom ak ay kilifa yu bari Touba dañuy faral di waxtaan ak man di diisoo ak man di ma laaj sama xalaat ci mbir yu xew ci réew mi ak naka laa ko gisee ak nuñ ci war a taxawee bi élection yi jàllee daf maa woo ni ma bëggoon naa ñu waxtaan ci réew mi muy élection 2019 ma xëy dem seeti ko ñu toog waxtaan ma ne ko daal ak lu mën di xew li nga xamee ni mooy ñëw war nañ cee bàyyi xel mu ni ma lan ma ne ko Ousmane Sonko moo nekk 3e ci élection yi xaw ma élection yéen di ñëw dooleem dina yokk am dina wàññeeku waaye ku am looy tiit ci moom waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom ndax kat pexe bu jubee Touba lay jëkk na saxal lii xew Touba di façon diine bi Touba am bokkul ak li nga xam ne ñoom jublu nañ ko mooy ñi mu àndal jublu nañ ko mooy salafiste yi ma ni ko loolu war nañ cee bàyyi xel mu ni ma li nga wax ni kat moom sëñ ma jàmbal lu ñu war a waxtaane la waaye lii kat jar naa tiit du moom rek laa ci waxal wax naa ci yeneen kilifa ya nga xamee ni que ci Touba la ñu nekk jege xalif bi di waxtaan ak moom te defe naa ni sama diggante ak ñoom ku ne xam na ko ma biral leen li may njort ak li may ragal loolu nag li ñuy wax naan l'histoire m'a donné raison ndaxte kat gis nañu coow yi bi mu amee lu ñu doon aaye Touba ci activité politique. dégg naa ci kenn koo xam ne dafa fen a fen ba ñuul kukk ngeen jégal ma ci kàddu gi kilifa yi du mu mus a wax ci àdduna ba suba ba ngoon jot du dëgg
Masallah. man te ma naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu bi nga xam ne nii kii di député APR bi yëkkati woon na ko naan président Bassirou Diomaye Faye salafiste la président Bassirou Diomaye Faye du dem Touba du dem Tiwaawan du ñu nuyu kilifa diine du ñu ziyaara kilifa diine kàddu yi nga xam ne nii tamit kii di Madiambal Diagne di journaliste bi nga xam ne nii comme ni ko président Ousmane Sonko waxee dafa fen ba ñuul ngeen baal ma ci kàddu yi lépp li nga xam ne nii mënoon na ko pour président Bassirou Diomaye Faye bañ a falu président Ousmane Sonko ak parti bi ni di Pastef bañ a am ndam def na ko jaral na ko mu dem ba sol ay dàllam dem Touba di tasanteeg ay kilifa diine di jéem a yàq deru waa Pastef mais tey jii nii suñu borom war na ko ne man lu ma neex laay def lu ma neex laay dogal te doomu aadama mënu ci dara. ndax démb ki nga xamee ne nii mooy président Bassirou Diomaye Faye bu mu demee Touba sëñ bi gàttandu ko teral ko jox ko ay teraanga yu am solo président Bassirou Diomaye Faye wane fa taaliba bu mat sëkk ndax bi mu duggee ci jumaa ji dafa simmi dàllam ndax gisoon nañ Macky Sall bi nga ko waxee simmil say dàll nangul woon simmi ay dàll mais président Bassirou Diomaye Faye dafa simmi ay dàllam doon taalibe yëkkati fa ay kàddu yu am solo jóge fa dem Tiwaawan ñu gàttandu ko teral ko mu jox ko ay li nga xam ne nii sëñ bi jox ko li nga xam ne nii mooy ay teraanga moom tamit mu yëkkati fa ay kàddu yu am solo wane taaliba bi nga xam ne nii président Bassirou Diomaye Faye dépp bi ñu ko falee ba léegi moom la wane même ki nga xam ne nii mooy imam grande mosquée de Dakar ak kàddu yi nga xam ne nii yëkkati woon na ko fi président Bassirou Diomaye Faye bu mu taseeg moom daf ko nuyu ñaari loxo won ko yar won ko ne man maay nit ki nga xam ne nii lépp lu ma waay wax baal naa la man maay président bi nga xam ne nii ñëpp laa boole njabootee won leen yar wàccee boppam mais ñi nga xam ne nii nag ñoo doon nekk di yàq deru président Bassirou Diomaye Faye naan ko salafiste lañ démb xam naa bi ñu tëddee nelawuñu démb am nañ gàcce kii nag di Madiambal Diagne dafa doon nit ki nga xam ne nii nit koo xam ne nii baaxul ci réew nit koo xam ne nii jéem na yee fitna nu nekk jéem na yàq deru waa Pastef jéem na yàq deru président Ousmane Sonko mais tey jii nii suñu borom ak dogalam dogal na ne président Bassirou Diomaye Faye moo doon président sama gars yi dañ koy jeexale ak benn kàddu bi nga xam ne nii président Ousmane Sonko yëkkati woon na ko jëmale ko ci këru diine yi jaare fa di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. moo tax dañ naan yàgg-yàgg dëggay mujj te dëgg gi commencé nag di feeñ ndax kilifa diine yu bari yoo xam ne demoon nañu wax leen ak yu dem ba ñenn ñi am lu ñu jàpp dem nañu ba gis ni ndekete lu bëri liñ leen wax ci Ousmane Sonko amul. léeg-léeg nga gis politicien bu taxaw naan Ousmane Sonko ci lii la bokk wala la la bokk wala dafa contre tarixa yi wala dafa contre mag ñi moo wax leen fii tey ni kooku di wax loolu waat naa ci yàlla ni buñ ko tegoon teg ma laaj Cheikh Ahmad Bamba kan moo ci sa taalibe mu ne Ousmane Sonko mi mooy sama taalibe. parti bi ma bokk ñëpp a ngi ci bokk ci xeet wu ne bokk ci tarixa bu ne bokk ci diine gu ne bokk ci région bu ne kon nit ñi dañu delloo seen xel kilifa diine yi nag mooy chance su Sénégal suñu chance ñun te mu màgg ci réew yu bëree bëri damay ragal sax ni dafa mel ni Sénégal rek la am ci forme bi mu amee mooy ñu am ay kilifa diine yooyu nag ñun ñoo leen war a gën a dooleel ñun suñu bopp. moo taxoon suñu programme 2019 ñu dugaloon ci ni dañu war a institutionnaliser rapport yi diggante bi entre diine gi ak nguur gi dañ ko war a institutionnaliser mooy fexe ba am benn couleur boo xam ne benn majlis boo xam ne kilifa diine yi seeni ndaw ñoo fay toog bu dara amee ci réew mi masalan bu ñu nee gis nañu pétrole ci réew mi ñu defar document yi teg seen loxo luñ ci war a def ci olofal wala ci arabe français ku nekk li mu dégg ñu jox la ñoom bu ñu xoolee dem ci fañ a bokk waxtaan ak ñoom ñu ne am nañu pétrole bi mi ngi à 100 kilomètres ci suñu côte yi nee nañ quantité bi nii la toll nangam ñoom it ñu bind ne ñun suñu xalaat lii la ci xalaat boobu tënkul nguur gi du avis consultatif la du lu tënk nguur gi mais nguur gi mun na ne lii de gis naa ci ay xalaat yu rafet yoo xam suñ ko booleeg li ñu am ni ñuy saytoo suñu alal dina baax
waaye bi ñu defee loolu suñu programme am na ñu demaat ci kër diine yi ne leen kii daf leen contre kii dafa bëgg a tënk kilifa diine yi ba liñ daan def ci yeneen anam dootuñu ko mun def. ñun dañu bëgg système boo xam ne du ñu toog ba réew mi tàkk ba noppi si kilifa diine yi doog a intervenir. en tout cas relation bi ñu am ak kilifa diine yi man relation ku may amal relation rek relation bu sincère lay doon. bëgg nguur du tax ma dem di wax lu dul dëgg wala di jël ay melokaan yu bokkul ak man parce que rek ba bëgg nguur. te di wax tamit ni ñun defuñu xàjj ak seen ci kilifa diine yi. kilifa diine yépp a baax bu dee dëppoo nañu ak li ñu woote mooy dañuy defar nit ku defar nit nag yaa ngi defar société ku defar société président de la république nga njëkk a jàppale parce que moom moo soxla war a wéeru war a sukkandiku ci ay nit yoo xam ne nitu qualité lañu. sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér yàlla na ko yàlla may mu mottali ay nalam rawatina loolu lu am solo loolu di université Touba bi. di leen wax nag ni ñun seen ndongo rek lañu seen taalibe lañ seen doom lañu saa su ñu yëkkatee seen téléphone wax ñu wala ñu ñaan ñu dinañ def li ñu sant te barki dem bi li amee bi ñu yónnee ci ñun it dañoo teggi lépp daal di jël mbir yi jébbal leen ko loolu la ñu gis ñun ni moo war a doon relation diggante diine gi kilifa diine yi ak ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci géewu politique bi. di ñaan yàlla bàyyi lu ñu leen fi lu yàgg-yàgg di ñaan yàlla yokk leen wér-gu-yaram di ñaan yàlla yokk leen leer ak gis-gis ak xam-xam. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.